jërëjëf mbokki jàmbaarloo TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar mbokki di am mbégte kontaante saa su ne ñu koy faral defee di leen toppal actualité lépp loo xam ni yëngute la ci réew mi waaye tey nag maa ngi ànd ak waa Xel mu Sell TV ñoom nga xamante ni yàgg na nag ñun tey ñoo ñëw jël si Serigne Khadim borom réew mi ku ne xam na ni démb la woon combat boo xamante ni àdduna yëpp ñu ngi ko doon xaar mu doxoon ci diggante Sa Thiès ak Modou Lo Serigne Khadim defoon ci révélation boo xamante ni àdduna yëpp nangul nañ ko muy révélation bu am solo nee naa nag ñu làmb dañ koy topp avant pendant et après boobu ba léegi nag nit ñi ngi koy réclamer Serigne Khadim war a toj li nga xamante ni moo jotoon a xew fi nga xamante ni mooy fële ci arène nationale wooy leen di abonné di partager ñu bëgg leen teg yéen Serigne Khadim borom réew mi maa ngi lay nuyu di la ziar. waa Ndiaga Sarr maa ngi lay nuyu di la ziar chroniqueur bu mag bi. nuyu naa la ziar naa la. loolu biti dafa la. macha allah yow tamit gaa yaa ngi lay bëggee de. waaw démb nelaw ma ñu baree bari dañ maa woo téléphone di doon la félicité ndax li nga waxoon ci làmb ji balan yi tegtali kat app yi suul tànk yi lépp dafa am démb sama téléphone dafa yorngoo tàkk appel yu bari ndax diaspora bi sous région bi Petite Côte bi réew mi ñëpp doon la félicité. waaw loolu sant yàlla la rek xam nga àddina moom boo fi nekkee maanaam yor loo xamante ni lu wóor la doo ragal. waaw boo yorul lu wóor nag si ngay sikki sàkk waaye ku yor lu wóor doo ragal te sëñ Xaadim li mu yor dafa see wóor dafa wóor këg. dëgg la waaw loolu daal maa ngi koy wax askanu Sénégal di kontaan nag di rafetlu lool. waaw di kontaan di rafetlu lool ci teewaay bi. yéen ñi nga xam ne tey yéen a ma ñëw jël si ànd ak Ndiaga Sarr mi nga xam ni macha allah dafa yaatal affaire bi. waaw waa Xalaat TV. maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax. ak waa Xel mu Sell TV. Codé maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax di la jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. waaw ñu lay namm bu baax nag saa su nekk ñu lay laajte Ndiaga Sarr. maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax di ziar ñëpp di leen wax ne daw leen abonné foofu. incha allah ci kàttanu yàlla di ngeen fa am sëñ Xaadim borom réew mi. de temps en temps incha allah ci kàttanu yàlla. sëñ Xaadim làmb ji démb. waaw làmb ji moom bëri na coow trop Ndiaga Sarr. làmb ji bëri na coow. woon nga ma après làmb coow li dana bëri. waaw dafa bëri coow nag te xam naa ne coow loolu dañ la koy bàyyi rek yaakaar naa ni nga dugg si rek daanaka sëñ Xaadim moom. dafa gis loo xamante ni dafa doy waar ndax nit ñi ñoom ñi ngi dagg ay séquences yoo xamante ni. naan sëñ Xaadim moo ne Modou Lo day daan Balla Gaye ñu bëri di waaw day daan Sa Thiès ma naan Balla Gaye sax. yaa ngi dégg day daan Sa Thiès kon loolu dafa nekk loo xamante ni Ndiaga Sarr balaa maa dugg ci làmb ji loolu dinaa ci wax. dama bëgg askanu Sénégal ñu xam ne man lépp lu may wax mu ngi ci internet bi. gaa yi nag munu teema am ay noon loolu munul ñàkk. parce que gaa yi ñooy dagg séquence yoo xamante ni duñ jël vidéo bi yëpp yow mës nga gis ku toog rek ne day daan Modou Lo loolu vidéo la yow loo xamante ni dafa toog ne day daan Modou Lo nga xam ne kii dafa dagg séquence bi nga xamante ni. moo ko arrangé rek mu dugal ko. léegi ñëpp di ma woo fépp dama naa leen dalal leen seen xel. sëñ Xaadim demul vaar demaanul vaar. léegi foofu li ma ci bëgg mooy. ci fan nga toj ba ne bu fekkee Modou Lo da koo def Sa Thiès topp ko ci Modou Lo mën na daan Sa Thiès boo ma ci mënee defal révélation bu ndaw pour ñu comprendre mën a xam. waaw dama ni Modou Lo su fàqee. maanaam mbërum fàq la. su fàqee jëm ci Sa Thiès. Sa Thiès ñëw topp ko ci fàq boobu Modou Lo mën naa daan Sa Thiès. lii laa wax. ma ne Modou Lo nga ne ma Modou Lo nga ne ma kon Sa Thiès nan la war a def man la Sa Thiès na fatt falan yi. na fatt falan yi te moytu ko. waaw na fatt falan yi te moytu ko bi te tey rek def nànk. lii da laa wax. ndax ci samedi bi bi ñuy def direct nga ne ma mystique bi pour l'instant 50-50 la ma ne la kan moo fekk si moromam nga ne ma Modou Lo fekk si na Sa Thiès waaye bi loolu jàllee ci jour bi ay 16h dama def appel ak yow nga ne ma Ndiaga Sa Thiès fexe na ba doublé Modou Lo ci mystique. waaw loolu moom mi ngi jàmbaarloo tu bi ma ne Sa Thiès moo doublé Modou Lo te moo gën a taxaw Modou Lo ci mystique. loolu yàgg naa ko wax. comprendre nga kon làmb ji ñun dañoo dem ba xam làmb ji nu mu demee ak nuñ ko daanee ndax boo xoolee sëñ Xaadim borom réew mi lépp lu mu wax ci làmb ji. ku soxorul wala nga iñaan wala nga bon da ngay nangul sëñ Xaadim. waaye nag dana am ñu siisu parce que lu tax maara yëpp laa yóbbu vaar loolu la ñuy bañ a dégg ñëpp a dem vaar ñëpp. parce que arène nationale laa taxaw tëkku leen. kenn ñemu see génn
kon tey bu sëñ Xaadim yóbbee ñëpp vaar influenceurs yi di ko dagg di ko dugal di leen def naka su dul noonu loolu nag dañ ciy bàyyi li nga xamante rek mooy sant yàlla ndaxte nit ki booy liggéey te amoon noonu doo dem xam naa ne nag ñëpp ak mooy statut sëñ Xaadim waaw yow yaa ne Modou Lo. sëñ Xaadim may ma loolu bii mooy appel bi ñu defoon. waaw yàlla noppi na démb tey soog a ñëw waaye damaa gis ne Sa Thiès ak Modou Lo dañoo nuroo ay pétal dañoo nuroo bagage. te moom lañ def ku nekk lu weex lañ di. dañoo nuroo ay bagage te dañoo nuroo pétal te damaa gis waa kër Modou Lo ay jigéen yoo xam ne lépp lu weex tànn lañu sol ba ci yaayu Modou Lo. xam nga waa lii nii pour leeral rek bañ ne suba la làmb ji am na yu bari mi ngi ci mais temps bi moo na ko dul may. léegi nag loolu pour nit ñi comprendre sëñ Xaadim gis nga bés bi demee VAR man Ndiaga Star maa koy njëkk yóbbu VAR. ndax tamit képp kuy ñaan ci yàlla suñu borom ngay ñaan. te moom lépp lu muy def ci kàttanu yàlla la koy def bañ defee appel ci la ne ma Ndiaga am na lu xew il faut ñu def appel ci lañ def appel mun ma mystique bi Sa Thiès doublé na Modou Lo romb na Modou Lo te man sëñ Xaadim li ma waxoon laay waxaat su ma doon yóbbu Sa Thiès dama naan ko fexeel sa tribune na weex tàll ndax làmb ji dafa weex ci ñoom ñaar ñëpp kon lu weex li njëkkante la léegi loolu yaakaar naa ni ñi nga xamante ne yor nañ xel te nekk nit suñ duggee Jàmmaarloo TV rek topp ko dinañ bàyyi xel lépp ndax bu fekkee da ngeen di bàyyi xel tiktokeur yi mun nañ jël ku mel ni man am nit ku ko yabal pour mu jéem a xool nan lay def ba jéem a yàq crédibilité Serigne Khadim te loolu yaakaar naa ne mënuñu ko Serigne Khadim léegoolu ma tax képp ku ko bëgg a xam dëgg-dëgg fekk ko biir këram Yoof numéro moo nekk noonu ci suufu écran bi waxuma la sax ay làmb ci yeneen ñaan la gën a sax doy waar que làmb ndax làmb dafa nekk loo xam ne dafa xaw a naqaree wax léeg-léeg ngay wax ci làmb te yoroo ci benn mbër amul lu la lié ak moom kon loolu yaakaar naa dañ koy tourné ñu ñëw nag ci làmb ji léegi lan moo ñàkkloo Modou Lo ci wàllu ñaan. waaw Modou Lo li ko ñàkkaloo ci wàllu ñaan bokk na ci li nga xam ne heure bi Sa Thiès ñëw ndax Sa Thiès boo xoolee dama ne woon Sa Thiès bu mu ñëw ci benn heure na ñëw ci heure bu sedd. Sa Thiès waaw moo dugg ci. Sa Thiès mu ñëw ci heure bu sedd guy. kon mu nekk loo xamante ni itam Sa Thiès bi mu ñëwee am na benn tettal bu mu def si géew bi. bu nga xoolee Sa Thiès bi mu ñëwee dafa nekk ci géew bi am benn tettal gas ba mu xóot am lu mu ci def. dëgg la kon loolu mi ngi wane ne la Sa Thiès làmb ji dafa ñëw ci wàllu tettal. la daanee làmb ji. ndax Sa Thiès bi muy dugg di bàkku da ngeen di gis fooy balance yi ñu ngi koy sànni ci suuf. da ngeen di gis tribune bi mi ngi weex tàll. te ñoom seen waa kër ñoom ñëpp balance lañ woote. yaay moom la sol. kon Sa Thiès dafa taxaw ci làmb ji ci ay tettal bu ngeen gisee ne Sa Thiès dafa génnee li nga xam ne moom mooy ay glace yu bari su ngeen xoolee. génne na ko su ngeen xoolee Sa Thiès def na ay mburu su ngeen xoolee Sa Thiès heure bi mu dugg see dafa daw. te Sa Thiès dafa dugg si rek na heure bi jot na. te moo njëkk Modou Lo ci géew bi. te moo njëkk Modou Lo ci géew bi. mu doon loo xamante ni Sa Thiès dañ ko jox ay tettal yu leer nañ. tettal yoo xamante ni mënul ñàkk Modou Lo li mu def tamit am na loo xamante ni man d'accord ma ko. mooy lan. en partie ngay bëri roi des arènes. yow nga xam sa tettal nga xam say sarax nga xam yow roi bi naka la demee Modou Lo ñi nekk ci ginnaawam dem di ci dugal lu ñuul. lamb ji laajutoon loolu ci Modou Lo. kon lu ñuul bokk ci woon. parce que Modou Lo rayloowul kenn ba kenn di ko rayal. la ilaha illallah. Modou Lo tuurloowul deret kenn ba kenn di ko tuural deret. ndax lamb ji taxaweewul tuur deret. Modou Lo lu weex la ci woote man li ma leen wax lu leer la mais Modou Lo li ko ñàkkloo lamb ji ci biir géew bi la. ci biir géew bi. waaw. allahu akbar. lamb ji Modou Lo mi ngi ko ñàkkee ci biir géew bi ndax Modou Lo bu ngeen xoolee bu mu ñëwee confiance la duggee. waaw bu mag sax. ñëpp naan Modou Lo mais lamb ji dernière minute bi la Modou Lo ñàkk combat bi si la ko Sa Thiès yóbbu ardo. am na lu ma gis Sa Thiès ñëw ba ci Modou Lo di ko fëgg mu mel ne benn weñ ak ay mbir daal. waaw mais luñ ko lëmasee du blanc. waaw lu blanc lañ ko lëmasee. boobu mbir la. te avant muy dugg ci géew bi gis naa ko mu yor galaas tamit. waaw parce que boobu lamb ji lay seddal ndax lamb ji dafa am fu mu doon ñuulee am fu muy weexee. waxoon nga ko ci sëñ Xaadim wax na ko. lamb ji la doon seddal man Sa Thiès bi ma ko gisee mu bàkku rek laa ne lamb ji jeex na. mbër bu bàkkoo rek bu fekkee xam nga lamb mbër bu tuusee rek da nga xam mbër mi lu mu indi. te Sa Thiès dafa tuus rek fi ma toog ci télé man leen Sa Thiès day daan Modou Lo. allahu akbar. parce que Sa Thiès dafa tuus ba pare jël ndoxu géej ay ndoxu géej di ko sotteekoo. mais ndoxu géej yi nga waxoon la. waaw te rawaan boobu noonu dafa ñëw. te da nga ne bu koy tànk faaw mu jënd ko. faaw mu jënd ko. Sa Thiès si loolu la tax Sa Thiès dafa sukkandiku ci lu leer nañ. te nag am na ku ma wone ma Sa Thiès bàyyi na xel ay waxi Sëñ Xaadim. waaw yow loolu ngay wax ndànk. yow man bàyyi ma am ku ma oo. non jaru ko. non bàyyi rek ma am ku ma oo Sénégal yëngu. parce que xamul mu dugg leen nee na ma bu may def émission naa ko woo. bàyyi ma woo ko. waaw nañ kii parce que kii ko ñu woo ko. parce que boo xoolee loolu. su ma neexee dama koy woo. man. yow kilifa la. kilifa gu mag. newoon na ma su may def émission bu ma ko jotee naa ko woo.
kilifa gu mag boo xamante ni tey jii ba ma yëkkatee xaay bi jox ma ko loolu noonu dafa leer nañ ba ma xëyee ba génn bañ defee tetal ba def appel bi ba génn. moom moo ma oo téléphone. mais xam nga la laa for ci wéebu bëy tegtal bi nga jox Sadio. non noppil bàyyi yooyu non bàyyi yooyu xam nga li ci gën a doy waar mooy lamb ji dabante la woon dañ ne bëxër ñett Modou Lo jekku ñu ne bëxër ñett Sa Thiès jekku ñu dem ba ñoom ñaar seen mystique daal di dajee kodde biñ demee ba ci jour bi sëñ Xaadim def appel ne ma Sa Thiès doublé na Modou Lo ci wàllu sarax ak wàllu tegtal ma ne ko kon waa Géejawaay luy problème bi mun ma fii Sa Thiès nekk bu fa téye tànkam bi roi bi dem biir Géejawaay waaw yow xam nga lu xew ndax woo nañ la wax nañ la te ñu bëri woo nañ ma ne sëñ Xaadim laa soxla mais comme yow laa jot benn la ñu ngi koy félicité waaw parce que woo nañ la maa am na ki la woo na la daf la jotul te fan ci Sa Thiès la waaw te Géejawaay la dëkk waaw yaa ngi dégg kon ñoom ñi ma woo dëkk Géejawaay ñoom xam nañ ñuy sëñ Xaadim di wax sëñ Xaadim ba mu génnee ne leen percal bi won leen lamb ji percal bi ne leen man lu may wax ci lamb day leer fooy balance yi na daw ci côté Sa Thiès lu weex li na ëpp ci côté Sa Thiès lu leer li na ëpp ci côté Sa Thiès mais xanaa nit ñi amuñu nopp nit ñi déglu vidéo bi dégloo ko xel ñoom xam nañ ne sëñ Xaadim lu mu wax ci lamb ji lu leer la maanaam tey influenceurs yi nga xamante ni dañ leen di fay ñuy ñëw di dagg vidéo sëñ Xaadim di ci def naka sunu noonu loolu ñoom la rek man sama yaay dafa liggéey sama kër baay. ma wax la benn affaire. barke Serigne Saliou Mbacke ko dégg nii dafa ne ma njaga mara bu mag daf maa woo ne ma ba ma déggee Serigne Khadim wax pour avantage bi yëpp mu jox ko ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès man ca laa génn ci làmb ji. waaw xam nga boo ne mbëru fàqat lañ xamut maanaam xamuñu làmb. parce que seet renu ñàmbi la. reen gi ni mu taxawee moom la ma xibaar. bi ma xibaaraay reen gi xibaar ma ñaari reen yi taxaw. xibaar ma gis Modou Lo di fàqat di jëm ci Sa Thiès maanaam Sa Thiès bu ko fekk woon ci fàqat bi rek bëree riir mu rek Modou Lo mën na ko ndax daan ko foofu laay waxee. nañ ma dégg Sa Thiès bëri biir géew moo gën ci moom que saako yi. waaw ma ne Sa Thiès na bëri ci biir géew bi te na tey def ndànk. waaye jël bi la laa waxoon tànk la wala lan. nañ moytu wet gi. ak tànk bi dar tànk bi moytu wet bi. waaw te ci tànk la. ci tànk bi la dem. daal di dëj bëri ak moom ci naq. daan ko jël bu rëy. kon loolu noonu kay Sénégal bu amee ñu war a nangul sëñ Xaadim mais déedéet. booy yi nga xamante dina yàgg ngeen ma déedéet làmb ji du yàgg. booy yi nga xamante ni xëy na ñi ngi damay gis waa Kaffrine ñëpp di ma woo sëñ xaaya xëy na nangam ñooñu nag ñi borom Saalum damul faar. waa Kaffrine dala leen seen xel borom réew maa ngi nii demul faar. daan na fàng la. li mu def ñëpp gis nañ ko. al kiliyaanam réussir ko maa jox Sa Thiès tettal 17h30 bi. 17h30 bi man sëñ Xaadim maa ko génnee. man kay wax naa la sa tegtal bi nga joxe man information bi fekk na ma. dégg ngeen wax ji te ci jour la ma leen waxoon. ne woon naa leen biir arène nationale vidéo bi mi ngi daw am na ku ma jëloon arène nationale xam nga site boobu. waaw. ñëwal. yaa ngi lay site boobu noonu ba ma jëlee dama ne leen ñii yoruñu luy daan Sa Thiès. ay buur yu bari laa gis. waaw léegi nag loolu dafa doon loo xam ne dañ koy leeral ndax waxoon nañ ko jàmmaarloo TV. mais barki Seydina Muhammad jamono jii nii may wax ak yow Sa Thiès fekk si na Modou Lo ci ay tetal. dégg nga. kon lamb ji jamono jii boo bëggee dégg-dégg fay Sa Thiès fi mu taxaw baax na Modou Lo fi mu taxaw baax na. waaw. mais lan moo ci soppiku diggante démb ak tey. dégg nga. non sax li ci soppiku mooy Modou Lo ak Sa Thiès dañoo bokki bagage waxoon naa leen ko démb daa am ñoom ñaar fu ñu laale. dañoo bëgg mu leer rek. dafa am fu daje ca kaw. waaw côté bii dafa ne côté Yoff bi daa am ñu fiy ñaanal Modou Lo côté Yoff bële daa am ñu fiy ñaanal Modou Lo. loolu leer nañu la lu ma leer la lu ma gis la. wax nga ko de. te ay kilifa ñoo nekk ci ginnaaw Sa Thiès ay kilifa ñoo nekk ci ginnaaw Modou Lo. dégg nga dañoo xam nga lu tax ñu def ko dañoo bëgg pour nit ñi comprendre xoolal. ay kilifa ñoo nekk ci ginnaaw Sa Thiès ay kilifa ñoo nekk ci ginnaaw Modou Lo kon jamono jii may wax ak yow Sa Thiès fi mu taxaw baax na Modou Lo. loolu moo tax ñu bëgg mu leer kon loolu yaakaar naa duñ ci nekkaat di wax di yàq suñ temps ndax tey sëñ Xaadim tëbul tëb rek di wax ci làmb ji bu ñu ko paree 7 mois wala 8 mois daanaka dañ koy topp di ko wax te ku ne xam ne làmb bu dee ci wàllu seet day faral di soppeeku bi ñu ñëwee di def direct mystique bi dafa nekk 50-50 bi ñu xëyee mu soppeeku mun ma am na lu changé ma ne ko lan mun ma Sa Thiès féete na kaw Modou Lo ma ne ko kon il faut ñu def appel ndax toujours dañuy bëgg mu leer te noonu la ko defee woon ci site ak ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2 mais sëñ Xaadim di wax ni coow li bari na xam nga ban coow la am na ñu naan waa sëriñu Franc yi ñoo daan Modou Lo
non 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 xam nga combat la Modou Lo li ko daal xam nga. gars yi ne nañ kat bu Modou Lo daanul Franc mënut a nekk roi des arènes moo tax sëriñu Franc yi daal. làmb nii ñoo bari. waaw. ratatatat zibile leen. Sa Thiès bu amaatee combat yàlla na ko yàlla may ndam. waaw am na ko wax loolu. Sa Thiès bu amaatee combat yàlla na ko yàlla may ndam ñu ngi koy encouragé di féliciter Modou Lo. waaw code la. am loo xam ni. am na ku ne woon nag. grâce à Allah. Sa Thiès. Modou Lo day daal Sa Thiès. grâce à Allah. waaw. Modou Lo day daal Sa Thiès sama mbër kenn du ko daan doo yàlla nag. da ngay ñaan rek. da ngay xam ne. yàlla moo fi nekk de yàlla moo leen won boppam. tey bu Modou Lo yàlla bu ko joxoon ndam ñëpp takk micro yi. mais dee leen neewoon naa leen combat bi na sëriñ yi def très attention combat jinne la. yaa ngi dégg yuuxu dina jóg fi ñu ko foogeewul. ñun lu ñuy def ragal luñ ko dem leen ci vidéo Jàmbaarloo TV yi ngeen xool segg bu leen déglu tiktokeur yi ay vie la ñuy wër dañuy sóob li ñuy dagg di ko dugal amul. yaa ngi dégg man bu ma demoon VAR dañ naan ma faay ñi dem VAR dama leen gën. dëgg la wala ñi dem VAR dama leen gën. gënuma leen de mais man dama nekk sama yoon ku ma nar a kal yàlla kal la te ñi def loolu bàyyi naa leen ak yàlla. yàlla dina ma àtteeg ñoom. yaa ngi def. dafa ma mës a woon ne ma Bamba Jigi moo fi ne man damay tudd turu. ma ne ko ma ne ko yàlla na ko yàlla defal jàmm. tey jii moom moo dagg sama vidéo. challenge ko ne man maa wax ne Modou Lo day daan Sa Thiès bu ngeen bëggee ma teg vidéo bi vidéo baa ngi nii. jagay sa du ma taal dama koy teg. non mi ngi nii est-ce que jar na ko xaaral en tout cas fi mu ne coow li bari na. mais loolu la ma dégg daal li may faral di wax rek numéro bi ci suuf écran bi mooy numéro Serigne Khadim borom réew mi borom seet bu leer bi ki nga xamante ni lépp lu muy def da ciy jiital yàlla suñu borom yaakaar naa ko xam ni dëgg boo ko nee jàkk xam ne am na lu ko suñu borom Sénégal dañuy jaay daal di may maa leen gën a def déglu leen kii moo ko def mi ngi nii mi ngi nii kii la kii moo def vidéo bi gi ngeen xaaral ma yokkal leen xool leen lu mu def lii ku am nday am kii lii xool leen lu mu def lii su ma lii xool leen lii dëgg la lii xool leen vidéo bi teg ko ci écran bi ñëpp xool gis nga kii la kii moo ko def gis ngeen nu mu def vidéo bi kii moo ko def benn wax bu ndaw la ci leen rek gis nga moom laa la wax léegi rek ne la parce que foofu bu fekkoon li nga sant Modou Lo ci wàllu ñaan ak ci wàllu tegtal def na ko yow li nga gis mooy mën na daan Sa Thiès mais Sa Thiès bu ñëwee ni mu ko waxee rek yaakaar naa ne ni mu joxee tegtal Modou Lo ne bu ko defee war na mën a daan Sa Thiès noonu la joxee tegtal Sa Thiès ne bu ko defee war na mën a daan Modou Lo lépp nag mi ngi Jàmmaarloo TV ci la ne Sa Thiès na dem ci lu weex li bu baax te bàyyi lu ñuul li bàyyi bu mu laal deret jéem a taxaw focus ci lu weex li ba pare jéem a njëkk Modou Lo arène nationale bu ko defee yàlla suñu borom mun na ko may ndam te nañ dar wet gi te moytu tànk bi te ku ne gis na ne combat bi ci tànk la jeexee kon yaakaar naa ne loolu dañ koy leeral pour nit ñu comprendre rek ñun ki ñuy jël si dañ koo xam moo tax ñu jël ko duñ jël n'importe qui pour kuy wax ci làmb lu jëm ci wàllu ñaan Serigne Khadim borom réew mi ngi fii ci Yoff Layeen numéro moo nekk noonu ci suufu écran bi waaye nag coow li bari na Serigne Khadim lan lañ si mën a liwee rek comme tey erreur bi nga xamante ni Modou Lo def na ko est-ce que Sa Thiès waroon na ko jiitu. ci non maanaam Modou Lo tey jii man bu ma ko doon indi balaa moo bàkku damay wut soow piir gars yi dañoo teggi combat bi de dañ ko tegoon tourment mama ci wàllu mystique. teg ko ci tulloolu wàllu ñuul. te Modou Lo fi muy bàkkoo rek war nañ ko sotti soow. soow piir Modou Lo bu mu xëyee li mu waroon a njëkk a def mooy génnee ganaaru kookili gu weex. c'est que tettali ñoo des si Modou Lo rek. waaw Modou Lo tettali la bàyyi rek. parce que bu fekkoon ne dafa motal tettali. combat bi mën naa bañ a demee nii. mais tettali la bàyyi te Modou Lo santul ku ray sant ko kenn. Modou Lo sant doon kenn ku ray gis nga bëri na maara yoo xamante ni tey jii ñoom ñoo doon fës rek. mais Modou Lo jël téléphone santul ku ray. waaw ñooñu mën nga kii rek. yaa ngi période bi moom ñëpp lay woo di leen. waaw ñëpp may woo. si xaarim li ma jaaxal Kounkandé gisoon naa ko ci Modou Lo. waaw Kounkandé nag nuñ ko def moom wax dëgg yàlla nag rafetlu ma ko. def ñaaw na. waaw rafetlu ma ko. est-ce que àndut ak sëñ Cissé di dugg. gaa yi bàyyi sëñ Cissé dugg ñu téye waaw mais kiñ bàyyi ma dugg daa yor ndam. mais nag est-ce que tamit wax nañ ko moom mu ñëw. ma ne ñoom ma ne Kounkandé déggoo li ma la wax moom yéeneem la amoon rek ci Modou Lo comme ñoom nuñ ko amee. yaa ngi dégg. ñoom yéene rek la amoon te yéene la doon waxee
xëy na Kounkandé moom mi ñu dàq xëy na est-ce que moom yorutoon ndam li sax ndax ñoom Kounkandé nu mu ñëwee si làmb ji moom tout blanc la def ñëw. mais man li ma gëm mooy. waaw ñaankat day mel ni sëñ Xaadim. waaw yow nit lu mu la dugalul doo ci dugg. non man moom luñ ma. mais xam nga tey nga ñëw ci mbir kenn woowu la nga ñëwal sa bopp bu boobaa kaas bu fa fet da nga koy fay te gëm naa ni moom kenn woowu ko moo tax mu ñëw amaana nag amoon na yéene pour Modou Lo mën a am ndam ndax boo xoolee xëccoo na ceeg liiru jaan ba ay wax yi ñaaw jug ci. waaye lii dañ ko koy wax mu bàyyi ci xel. waaw na ci bàyyi xel rek mais ñoom ñooñu tamit ñoom it dañoo encadré Modou Lo moomu ñu Modou Lo ñoom ñu fa nekkoon lu ñu fa def. waaye bàyyil ma courte yooyu waaye jàll si leneen. ñooñu dañoo xamuñu dara. dégg naa sax Sa Thiès dañ koo yeew sax ba tax. waaye ma ne xamuñu tos. Sa Thiès newoon na leen dañuy théâtre te moonte noonu la demee dañuy théâtre nee naa leen man sëñ Xaadim borom réew mi képp ku laal waa kër Double Less muy Sa Thiès combat bi dama si teg bakkan dama teg geexal. dëgg la. waaw man de nee naa la sa dernier tegtal bi yëg naa ko ngay bañ. mais dama koy def parce que xam lu tax. maanaam arène nationale laa toogoon wax li ma wax. ne leen ñii yoruñu luy daan Sa Thiès. yoruñu ko bu dee Modou Lo ñoom la yaakaar dal carax sax du ko am ci làmb ba ma koy wax boobu làmb ji xaajagul bay ñëw. booy nañ nangu. boo amee looy digal Sa Thiès lan la. man Sa Thiès dama si të wala mu jël Franc. Sa Thiès bëreewul. lu tax bëreewul. waaw day noppalu bëreewul ak kenn. bëreewul ma ne bëreewul. bu doon bëreeg Franc pare nga bëgg Sa Thiès bëreewul. waaw kon ñeem foofu. parce que xam lu tax ma ne bëreewul. damaa seet combat bi bu mu teel a jël combat. ba nga ko seetee loo gis. dama gis ne Sa Thiès dafa war a dallu. bu diw bi wàcc na bañ a teel a jël avance. bu mu fi jëlaat beneen avance te bëreewul sax. jërëjëf Sa Thiès damay koy seeti incha allah. rendez-vous damay dem Géejawaay. dem seeti Sa Thiès incha allah. félicité ko jox ko ndam incha allah rabbi félicité ko xool waa kër waa Double Less seet si leen. Sa Thiès nag. maa ngi ñëw sa kër man sëñ Xaadim borom réew mi. xam nga sax kan laa bëgg nga félicité. waaw Bambo solution sa xarit. non Bambo champion la. ndax gis naa ko muy dugg biir arène nationale. di leen wax naa leen fay combat bi ne leen xaar leen rek heure bi lee mu jot man du ma wax. waaye bu heure bi jotee rek nga xam ne lépp dëgg la. kon Bambo solution ñu ngi lay ziar Bambo solution champion nga daanaan nga ñaankat bu mag bi yow kenn du yow si mim réew. jërëjëf da ngaa doy waar nag yow. non man doy ma waar Ndiaga Star parce que am na loo xamante ni tey man xanaa xamoo ñaankatu Modou Lo kenn rek laa ci xaw a bàyyi xel. waaw kenn rek laa ci xawoon bàyyi xel ndax xawoon na sax gis tuuti combat bi. moom xawoon na ko teg sax si ñaanu kurus. bul tudd turam garaaw. waaw loolu bul tudd turam garaaw. may ko loolu fii sel kii mi ngi noonu daal suñu xaar. ay Ndiaga Star bàyyi li ngay def. waaw moom daal nag yow yaa fi indi ku jox teetal bi yaa tax ba ma xam leen. ñëpp ne nañ nag sa tegtal ci lañ sukkandiku daan Modou Lo ndax yaa ne woon képp koo xamante ni dafa yaakaar ni Modou Lo wala Franc kenn mënu koo daan na ma woo man sëñ Xaadim jarul sax may dem arène nationale ma joxe tegtal kese te yaa ko def. déggoo li ma la wax. weex yi yaa ko digle fii nga toog ne na. Franc mi di bàkku nii. di bëgg a jël waa ko Double Less. na def tere attention. fii laa ko koy waxee nag. kon mbër bu jëloon Franc bu la engagé yow nga daan. déggoo li ma la dama la ko waxaat fii xam nga fii laa la ko waxee. waaw dama ne la Franc mi bàkku jëmali waa kër Double Less na def tere attention. jërëjëf waaw sëñ Xaadim mi ngi taxaw waaye nag dafa am lu ma bëgg a jàll mën nga ma ko may. ñëwal gaaw. Ama Baldé laa bëgg mu ñëwaat ci làmb ji. mu ñibbisi. li meroon nekk Pikine te ñu meroon. Paate Baldé mel ko. meroon ko man maa koy faj man sëñ Xaadim pare naa. jërëjëf waaw loolu laa bëgg a wax. jërëjëf Jàmmaarloo TV wax na ko léegi yaakaar naa ni ñëpp dégg nañ ko waaye maa ngi félicité bu baax Bambo solution sama xarit nekk nit ku baax gis nañ ni nga taxawoo Sa Thiès lu jëm ci wàllu ñaan li tax ma fonk ko mooy xale la mais nitu kàddu la te lu mënul du ci dugg dafa maa woon ne ma Ndiaga Star sëñ Xaadim dama ko sopp ngir ñaankat la mais dama ko nangul xam-xamam ne ma Ndiaga Star man li may woo reporter bari wut de mais yow damay dégg sa analyse di dégg ni ngay wax ak sëñ Xaadim ak ni ngay tojee làmb ma xam ni jàmbaar nga kon Bambo maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax waaw boo mooy wéef nag wéef ma ndànk moom yooyu lay def day jékki-jékki rek xaaj na ku réel lu mu yor bokk na ko doomu aadama. nañu wéef nag. na wéef nag baal ma wéef ma rek yow garaaw. non man kay dama may wéef da ngay bëgg wéef. Bambo solution. kay wéef ba Bambo. ay ca gars yi kon jërëjëf. woy leen di abonné di partager merci beaucoup jërë ngeen jëf.